asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokki seen Xarala Academy duñ topp suñu vidéo te dañoo ñëwaat ci lu am solo ñu ñëw ci ñi nga xamante ni mooy suñu xarit yi nga xamante ni dañuy def luñ naan design bu nekkee designer nga da ngay soxla application yoo xamante ni yenn yi da nga fay mën a télécharger ay images yu rafet gratuitement yoo xamante ni doo am problème licence bu ngeen gisee YouTube dafa metti lool ci lu jëm ci ay licence sa benn vidéo sax nga utiliser benn image wala nga jëfandikoo benn nataal boo xamante ni may ñu la nga jëfandikoo ko mën nañ ci supprimer sa chaîne YouTube wala ñu dindi sa design boobu ci Facebook wala Twitter. Donc tey sunu vidéo dañoo ñëw ci lu am solo mooy yan jumtuwaay yan application yan logiciel moo nga mën a jëfandikoo ci sa téléphone ngir def sa liggéey en tant que designer ba mu baax te doo ci am benn jafe-jafe. ñu def ko ci ay pàcc yu bari pàcc bu njëkk bi mooy yi nga xamante ni da nga fay télécharger ay nataal maanaam da ngay wàccee ay nataal ci sa téléphone gratuitement doo am problème licence. beneen pàcc bi mooy yi nga xamante ni da nga ciy mën a soppi ay nataal maanaam da nga ciy mën a modifier ay image ci pàcc bu mujj bi mooy yi nga xamante ni dalay may nga mën a rafetal say image loolu mooy tey ci sunu première vidéo bi stop dinañ leen wax naka nga mën a liggéey ak sa téléphone en tant que koo xamante da ngay modifier ay vidéo ay monteur nga wala yu mel ni ko noonu tey nag vidéo bi lu ko tax a jóg lépp mooy téléphone ayca di leen wax bu nekkee abonné go leen ci chaîne bi di Xarala Academy ngeen bës ci bouton bu rouge bi ci suuf ngeen abonné ngeen daal tamit activer notification loolu moom mooy tax vidéo bu ñu mën a wàccee rek bu ñu mën a génnee bu ñu mën a dugal ngeen mën ci jot. léegi ci njëkk mooy yi nga xamante ne da nga fay mën a télécharger ay image maanaam da nga fay mën a jëlee ay image yu rafet bu njëkk bi moom mooy Pexels waaw ni ngeen ko gisee Pexels mën nga dem site bi directement pexels.com wala nga dem ci Android Store mooy Play Store wala nga dem iPhone Store mooy iStore Apple Store boo fa demee boo recherché Pexels PEXELS.com da nga gis application boobu beneen bi stop moom mooy Unsplash waaw Unsplash aussi mu nekk bërëb bu yaatu ngir ñi nga xamante ni dañoo bëgg am ay nataal te duñu fay dara am na tamit yeneen yoo xamante ni ngir am ay nataalu sa Afrique yi maanaam ay image africaine boobu dinañ ci ñëw parce que yooyu dañ ko jagleel vidéo spéciale loolu mooy ñaari application yi nga xamante da nga fay mën a télécharger beneen pàcc bi moom mooy yi nga xamante ni da nga fay mën a modifier maanaam da nga fay mën a soppi ab image bu si njëkk bu gën a yomb moom mooy canva.com wala nga télécharger application Canva mooy CANVA Canva léegi boo ko télécharger rek dañ lay wan nuñ koy mën a jëfandikoo. beneen bi stop moom mooy Photoshop Express application la bu simple bu neex a utiliser mais ñu bëri dañ koy fàtte. voilà ñetteel bi bu nekk boobu moom bokkoon ci ma gën a bëgg moom mooy Pixar voilà mu nekk application boo xamante ni bu am solo la bu nekkee da ngay def luñ naan design ak ay modifier ay vidéo bu mujj bi moom mooy bi nga xamante ni da lay may inspiration parce que tamit ku nekk designer da nga soxla di créatif maanaam loo xam ne da ngay sos lu bees waaw loolu nag ngir nga def ko am na ay jumtuwaay yoo xam ne la si jàppale application bi ma siy présenté nag tey moom mooy Pinterest mu nekk lu am solo benn application bu neex lool boo ko demee ni nga gis ay motivation yu rafet benn bis topp moom mooy Behance waaw Behance aussi bu nekkee noonu lañ koy waxee noonu lañ koy prononcé Behance mu nekk ab jumtuwaay bu am solo mbokk doon seen Xarala Academy mu yaakaar ni jariñu ngeen ci vidéo bu baax a baax di leen wax bu ngeen amee ay question wala yenn thèmes yu ngeen bëgg ñu traité def leen ko ci commentaire yi di leen laaj ban application moom ngay jëfandikoo ci yi ak lan moo tax ak ban application moom nga gën a bëgg ak ban application ngay jëfandikoo def ay design te tey waxuñu ko ci vidéo bi merci ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé